solom dafa yéex trop ba du génn ñu dem koor gi nga xam ni moom booy seeti dañ ci gaaw te biraat te mu génn. waaw kay pare nga kaay bu ma ñëw de bu ma ñëw daan na ma sore bu ma sori reculer arrière nga ne ma xujj nii sa kanam yow yaa caga yow weeru koor wi yu xanaa wóoroo ngay dagat ci néegu jàmbur bi ma ngay génn defar ay mël yow caga nga yàlla nag moo la weer yow xanaa wóoroo yàlla boo mën a weer nit yow nekk def naka jekk neexoo ma ci kër gi naka jekk nee naa sama soxna ci sama xel kii daraam safuma ci kër gi yow weeru koor nga dugg fii sol sa mël fa bi lii mël fa la lii mël fa la lii kay pour tas ko day yomb nga ne dagat ci néegu xale bu góor ponkalum xale bu góor ne ko lëñ ba heure bu la neex nga ne peut-être génn yaakaar ma nga noo nax yow ku ñàkk jom nga te lii nga nekk nii nag bés ni ki tey may naa la ko nag mais bu ëllëgee bu ma ci tegee sama bët di mu abal yow yaa yàqu boo leen jógee tàggu seen ndey ak seen bàyyi damay liggéey nekk te nii ngeen nekk ci dëkk bi yow yaa ñàkk jom waaye nga ne moo kii nii di leew ba dee xam nga li nga doon def yaa gën a xam li nga doon def bu ci dellooti man mënu leen maa kii man màggatum kii laa yow xam nga lépp yow bàyyi leen yooyu lii baax da nga dem sangu ci boo jógee nga jéggul suñu borom baal la mais koor tey gi moom baru doxan kii du la bañ a def dara booy bi wóorul gëmul yàlla gëmul kenn du génne asaka du def dara boo duggee ci néegam bi dina jëflante ak yow nag ma fenal nag Fatou lan la. dama dara xewul. dara xewul ba pare ngay jooy lan la doo mu wax. tonton Fallé bu ma fekk fii xas ma ba ma ràpp amul lu ma waxul te yow yaa ma waxoon naay defar néegu bu daa mu gis ma génnee fa rek façon wax bu bon bu nekk wax na ma ko te dama kaa rus moo tax wax ma ko dara. waa léegi garaawul xoolal demal nga yeggali li ngay def après man dinaa wax ak moom dégg nga d'accord bàyyi lépp dinaa ko gérer dégg nga ok. waaye Abdou namm naa la maa la raw ba nga ma nag koy xam nga ni réew mi moom fi ni moom réew moom lépp ni kàcc taxaw moo tax ay tànk moom dootoo ko gudd mais c'est la vie àdduna loolu la man nag sànq ba may génn sama kër waaw sama xel dañuy yar suñu ndogu la ca Sokone ndogu la ca Sokone waaw yaa ngi wax lu yàgg laay kër Bas booy Sokone sori yaa ngi fàttaliku daaw bi ndaw si indee bool bu mag ba bool bu set bu rafet ba wax nga dëgg sama xel mépp nekk ci ginaar waaye ak ginn waaye ginn wax nga dëgg yow doo fàtte ca laa bàyyi Bas ba léegi nag tijji mu doon mbaxalu Saalum Bas ca laa pare ci moom ca laa man wax xoolal yoonu Sokone nag Kaolack ak Fatick sax laa dul jaara ci man waaleykum salaam sëñ ma nga defaay yow looy nuyoo kii lay am ak moom laa di soo salaamaaleykum maaleykum salaam da ca doy mais jullit la te dëkkandoo àq la yow da ngaa xam kii lan la ba leen di séeréer nit te xamu leen lu mu doon mi ngi nii naan day engagé jàpp lu fi doog a tax muy jàpp te mënu ko xool ak weeru koor ma nga raxas tànk xolo alaaji weeru koor la ñu ne waaw weeru koor ba ci lan nit bu la nuyoo da nga koy fay te bàyyi ko mu dem ndax koor dañoo wax ni doomu aadama bu ne da ngaa war a maandu ci sa moroomu jullit yow mii nag li may ànd ak yow li ngay nekk nag sama xar du tee ma wax la dëgg de te dëggay ñëkk te mooy mujj dégg naa la doomu aadama day maandu dégg naa la soo bëggee sa koor suñu borom nangu ko man nag loolu laa bëgg ci nit nii la loolu nga bëgg ci nit waaw nit dañuy xam nga waaw nekk ci li ñu nekk bàyyi keneen lu leer nga wax yéen a dëkk mais nag na rafet lan lañ la wax nit bu dee baaxal dañ naan ndax mbokk yaa ko wax dëgg la dëkk bu yàgg mbokk la kii xam naa ko bu baax li ñuy def ni yow mi fi toog a tax mu koy def waxo nga laaj ko faratay jàpp ñaata la ki xamul ci li ñuy def dara yow la bëgg a jaxaseeg man saytaane la wax ko dimbali ma ngi yàlla bu ma ci fenn woo ko nga ne ko doom faratay jàpp ñaata la woo ko dinaa la tuumaal waaw woo ko tuumaal ma dimbali ma tuumaal jeune homme naa def sama naka koor gi bàlleel maaq yàlla def jàpp da nga doon jàpp de
waaw dama doon jàpp. fartay njàpp ñaata la. waaw lan moo fi di wax loolu sax. ndax dañ doon waxtaan ak sama xarit bi rek ci wàllum ay njàpp ak yooyu ma ne ko nañu laaj ci zone bi. waaw léegi juróom-ñaar la Père Fall léegi ban moo dul doy. Pépay tooy. xam nga du tooy nii. Pépay tooy. waaw yow gros Pépay tooy nga xam ne mooy jéem a jaay problème. Alaaji